mbokk yi tey suñu jotaay Sénégal ca kanam ñu ngi si ànd ak Moussa Mbaye njiit la ci ENDA Tiers Monde ba pare moom da doon liggéey ci CNRI mooy ñooñu nga xam ni président Macky Sall moom moo leen joxoon maanaam mission ngir ñu liggéey xalaat ci ay institutions yu bees ci réew mi te président Amadou Mahtar Mbow jiite ko ak Mariama Mbodj moom di yëngatu ci wàllum transformation maanaam wàllum daal lépp loo xam ne dañ koy jël suñu meññeenteeg yooyu di ko defaraat Maria API moom metti na la man miit metti na ma man bind naa wax de man metti na ma léegi nag lan mooy solution boobu du solution am na parce que problème bu amee dañuy toog saytu ko xool ne lii problème la lan moo koy saafara te mu nekk ci intérêt nu mu tudd réew mi yëpp parce que ki ko signé aussi intérêt réew mi la fi taxa la fi toogal li tax mu signé ko aussi ëlëm nañu mais solution am na solution bi mooy am na benn déclaration bu ñu leen joxoon en 2007 jaarale ko ci secteur privé mooy ay na jox ko waa CEDEAO ci benn réunion bu fa président bi demoon mooy dañ ni ñun pareeguñu nañ ñu may d'ici 25 ans ñaar fukki at ak juróom ci biir ñaar fukki at ak juróom yi dafa am ay conditions yi ñu tegoon dañ ni nañ ñu jàppale ba mu am libre circulation des biens des services et des personnes ça veut dire que pays africains yi ñu nekk ñun ñëpp ñuy mën a demalante ça veut dire que ma jël yoon bi daw ba Mali daw ba Côte d'Ivoire daw ba Nigéria daw ba. mais Maria principe yooyu baax na mais fi mu toll nii API président yi adopté nañ ko ba pare mais ñun ñu bëgguñu ko mais léegi lan mooy saafara ngir loolu ñu bañ ko jëmal. mais lii saafara lenn la ñun nee nañu bëgguñu convention bi buñ ko signé mais assemblée nationale daf ko war a ratifier. waaw mais assemblée nationale député ya fa toog ñun ñoo leen fa tax a toog ñun dinañ saisir député yi ne leen buñ ko ratifier arrangé wuñu bu fekkee ni ñun ñoo tax ñu toog fa dama ni la Mamadou. président nag député partem lañ de. d'accord député partem la mais député bu nekk nag na seet jël responsabilité bi l'histoire retiendra que ñoom. bu ñoo ratifié affaire boo xam ne dañuy delloo ci buumu njaam bi léegi lan ngeen di def. non li ñuy def mooy ñun secteur privé. société civile ñun taxaw nañu ñun ay jigéen lañu te man fédération kuréel bi ma bokk 75 structures la nekk forte de 100 000 membres. 100 000 membres yu ci gën a ëpp 98 yi ay jigéen lañu am na ay góor am na ay xale am na ay ndaw ñi ci des ay góor lañu. mais ñooñu ak la société civile bokk naa aussi ci benn kuréel bu ñu sos temps yi ci société civile pour dire non à l'API. xanaa da ngeen di dem assemblée ne leen bu leen ko. non dinañu marche ci dëkk bi xamal nit ñi déjà sensibiliser sénégalais yi ci lan mooy nu mu tudd wàññeentelu. nu mu tudd accord bi ñu signé 23 juin wu API ngeen bu defar yéen. non mais bu ko bañulee duñ ci bañ parce que ku ñu bëgg delloo ca njaam buy ca mboy la duñ ko bañ. et ba pare bu ñu jógee dañu nar a suul suñu structure yi mais Mamadou depuis plus de 30 ans ñu ngi sos ay structures yu ndaw di jéem a jógal structure yooyu di toltolaan di jéem a seet mais ñooñu aussi structure yu ndaw yooyu ñoo fi ëpp Mamadou. waaw loolu ñooy dundal sénégalais yi. structure yu mag yi da nga leen di lim si loxo fii Sénégal. donc bu fekkee ni que ñun dañu nar a ñëw suul ñu mais duñu bañ dara. waa léegi ku nar a dee kay bu la yeboo rek weqatu mu jeex. waaw loolu leer la mais député yi tamit war nañ leen sensibiliser ñoom maître El Hadj Diouf ak ñoom président Moustapha Niass ñoom Moustapha Cissé Lo ñooñu ñuy gën a dégg ci réew mi tamit yu mel nii tamit dañ ko war a def seen combat yéen nan ngeen di def ba ñooñu ngeen maanaam galgal leen. ànd ak même aussi suñu sëriñu réew yi aussi mais dinañ leen contacter. parce que Mamadou lii ku amul gis-gis rek. yaa xamul ngaañeent li mu nar a indi. parce que fii léegi ñaar fukki at suñu doom yeeg suñu jarbaat yeeg suñu sët yi. nar a nekk aussi dem tugal nekk fa ay employé dellu si sa biir leen nekk fa employé ñu suul la loolu lu métti la bon léegi yow Maria yéen da ngeen doon liggéey ak waa ADPME pour mu dooleel leen yéen PME yi maanaam ADPME gis nañ ne am na soppeeku
sama yaay Marie-Thérèse Diédhiou jóge na fa léegi gis nañ Mabousso Thiam nga fa ne ndax ñooñu ñu ngi leen di dooleel tamit pour ngeen mën a gën a taxaw si lu mel nii. jërëjëf Mamadou ci question boobu comme ni nga ko waxee au passage ba nuru madame Marie-Thérèse Diédhiou. sama yaay la kooku c'est une vraie Amazone nu mu tudd de Ziguinchor bi mu nekkee ADP ma jàppale nañu loolu ça veut dire que ñun femme de développement on fait la politique du développement. et je pense que bi ñu xamee ba tey développement la ñu xamee jéem a seet naka la ñuy suqalee suñu réew jaarale ko ci soppali meññeef yi nekk ci biir dëkk bi jéem a seet naka la ñuy jàppalee baykat yi nekk ci suñu biir ay kuréel ak yeneen kuréel yi ñu lëkkaloo naka la ñuy bëree jëbee kanam ADPMA doon na ci dox ay jéego bi fi madame Diédhiou nekkee léegi nag vraiment monsieur Thiam aussi mu ngi fi bi mu madame Diédhiou jógee fii dem nañ seeti ko suñu délégation bureau FP2A fédération des professionnels dem dañ di seeti ko nuyu ko dalal ko mais jour bi ñu nga njëkkee dalal li mu ñu njëkk a wax mooy moom bu li ko gënal moom la wax nee na li ko gënal mooy moom société yu nga xam ne yu mag yi ñoo ko gënal pour mu liggéey ak ñoom. parce que le nivellement parce que membre bureau fédération bi yëpp ñu ngi toogoon nee na le nivellement du bas vers le haut en budget comme par exemple tableau nutritionnel mooy meññeef yi ferñeent yi ci nekk ñu bind ko ci suñu ay étiquette pour que consommateurs yi xam ko bokkoon na ci budget wax dëgg yàlla xaar nañu diir jotuñu ko ASEPEX par l'intermédiaire du projet PRCCP moo ñu ko mës a régleel aussi pour gën a jàpp suñu indépendance parce que je me dis que institutions yi aussi ñun dañuy fay ay taxes ba pare di fay impôt est-ce que mën nañu jàppale pour ñu am suñu siège mën nañu bind nañu ba tey ñuy wax ak yow tontu ñu réunion tuñu fa mais léegi yéen tam am ngeen seen siège bopp. jàppale seen siège rek. non mais siège bi ñu am gënaluñu. ça veut dire que mais tamit ñoom est-ce que tey yow fu mu toll ñoom dañu am obligation jox leen siège. non amuñu obligation si man nee naa am nañu obligation. parce que dañuy jàppale ñu ndaw ñi pour ñu jóg mais benn fan bu fu nit di réunion. ku nekk dellu ci sa liggéeyukaay nga liggéey. non loolu wàññiwul dara man gaa d'accord non d'accord naa mais yéen tam fédération bu toll noonu tey yéen mun ngeen am seen benn siège boo xam ni kenn ku nekk bu joxee 1000 francs par weer sax di ngeen am seen siège boo leen moomal bopp. non mais Mamadou fédération yi nee naa la généré wuñu ay. waaw loolu laa wax non généré wuñu bénéfice mais tey pour régler problème boobu rek xam nga problème la pour régler ko ñu ne bon ñun dañuy jël suñu indépendance ADPMA ñu ngi ñuy xatal léegi li ñuy def mooy kenn ku nekk na joxe ñaar téeméer weer wu ne ñu am suñu siège yi fay suñu loyer. non mais siège ñaar téeméer nga fay sa loyer mais Mamadou da nga fàtte ni que am na fa dina fa am électricité. waaw Mamadou da nga fàtte ni dina fa am benn permanent boo leen defee 1000 francs dina fa am benn permanent boo leen defee 1000 francs par weer mun ngeen am siège fay ay facture am permanent. mais jéem leen ko Maria. mais am nañ ko parce que gis nga ñun ku ci nekk am nga kuréel boo xam ne mën nga jël fédération bi mais pour garder indépendance su fédération bi. moo ñu gënaloon mais pour que ADPMA. mais ay FAFS yooyu fédération des associations féminines ñooñu dañu am seen siège. mais siège bi kat moo leen ko jox mais partenaire au développement moo leen ko financé. waaw léegi yéen terrain bi état bi moo leen ko jox. loolu yëpp dëgg la loolu moom ànd naa fii Sacré-Cœur 3 mais li ma bëgg wax mooy tey yéen war ngeen teg ay jéego yoo xam ne daf leen yóbbu ngeen am indépendance ba ku leen bëgg xatal ngeen bàyyi ko ngeen dem seen siège bopp. non mais Mamadou nit ku nekk booy dox dafa am ay priorités yooyu dégagé. bi ñuy sos fédération bi dañu amoon ay soxla yu métti ça veut dire que qualité produit matière première meññeef yi ñuy soppali emballage nekkoon na problème léegi dañu tegoon ay priorité mooy régler problème yooyu. bu dee emballage bi siège du woon priorité quoi. siège du woon priorité moo taxoon ñu teg ko ADPMA. waaw léegi nag dañ leen xatal ADPMA. ngeen dem yéen tamit indi seen solution. non kooku kenn waxatu ko ñun am nañu fu ñu dal. très bien mais nag. mais tam xatal bi daal moom moo leen si. non du question de xatal du ñun xalaatuñu ci moom xatal ci liñ xalaat ci moom mooy jàppale. parce que normalement am na ay jéeg ku fi ñoo mën a toog naan damay jàppale kii wala damay orienté kii ñun ñoo tabax bi ñuy commencé ñun ci biir terrain bi garab saxagu fi woon. ñun ñoo fi saxal garab gi arrosé ko ba mu màgg léegi nag bu yeggee benn niveau bu nit ñëpp ñëwee dañ ciy sant yàlla. waaye aussi lu sotti am borom. lu sotti am borom. Moussa léegi Moussa yow lan nga jàpp ne que tey moom mooy yoon wi nga xam ni si lañu war a tegu ngir suñu institution yi baax parce que man loolu Moussa lu ma gëm la institution fu mu baaxul réew moom mu jëm ca kanam. waaw dëgg la. léegi nag fan lan mooy yoon wi est-ce que yoon bi mooy da nga naan lii ñu xelal président na ko jëmmal ngir mbir yi commencé jàppandi. waaw loolu benn la ci mais balaa loolu li ñuy ciy génne ñun mooy damay dellu si ci société bi. ñun waa askan wi
ay texte maanaam lu mu gën a leer lu mu gën a mucc ayib lu baax la waaye nit ñi koy doxal ci société ba ñoom it dirigeants yi ñuy mérité moom la ñuy am. donc des na ñun tamit ñu xoolaat suñu bopp am li ñuy wax éthique ci société bi xoolaat nu ñuy doxalee. du question rek morale mais éthique mooy maanaam am looy bañ loo xam ne li jomm nga koo def. Sénégal fu mu toll nii am li ñuy jomm daa bëreetul. waaw amoon na ci suñu avant colonisation bi di nga gis sax ñuy wax ceddo suñu mais dafa am loo xam ne dañ ko doon bañ. même bu ñuy wax sax naan da ngay def mbir yi ak kersa du tere da ngay wax mbir yi ci dëgg. donc loolu noonu moo ñu manqué dañu nekk ci ñun société boo xam ne maanaam dañu bëri ay registre saa yu ñu neexee ñu ne jullit lañ suñu arrangé tul ñu ne ñun nu mu tëdd ceddo lañ suñu arrangé tul ñu gestu ci nasaraan boo gisee jumaa yi dafay fees waaye bu ñuy génn ci bunt bi da ngay gis nit ñi buuxante di ngay gis nit ñuy defante ci oto yi donc foofu ngay xoolee di gis ne sénégalais comme ni nga wax ñun am na lu bëri yàlla may nañ mais Moussa waaye loolu bu ñu ko soppiwul ñun suñu bopp fële na la dina jafe d'accord mais Moussa est-ce que tey du ñuy jiite ñoom ñoo am warugal tamit yar ñi ñuy jiite si yooyu nga waaw loolu wax nañ ko suñu rapport maanaam loolu boo ko fësalee da ngay wax ne nag ñi nga xam ne ñoom la ñuy def ay dirigeants dañu war a am comportement exemplaire ñetteel bi nag ñun ñu war a tëral ay règles yoo xam ne bu fi nit ki nekkee koo xam ne amul comportement yooyu sax dina am lu ko tere mu def lu ko neex donc foofu ngay dugg ci solution yu bëri yu ñu génne teg ko ci mbirum assemblée nationale mbirum finance publique mbirum yaa ngi doon wax léegi mbirum PME yi def nañ ci constitution bi loo xam ne dinañ ne le budget national dañ ko war a utiliser pour protéger les PME dox leen benn pourcentage de la commande publique loolu dafay tax li nga xam ne moom lañ am kas néew ñu dooleel ñi nga xam ne ñoo ci ñoo téye réew mi ba nga xam ne dina am solidarité du kon Moussa yow daal su ma la déggee ñun am na ñaari jafe-jafe yoo xam war nañu leen saafara benn ñi ñuy jiite war nañ bàyyi xel ne que ñoom dañuy jiite te dafa am ay responsabilité te bi si njëkk mooy ñoom war nañ exemplaire ba pare doxal yoon beneen bi tamit mooy ñun askan wi tamit dañu war a bàyyi xel ne que dañu am taxawaay bu ñu war a taxaw ngir réew mi dem. ndax am na yu fi xew Sénégal ñuy bàyyi mu jàll di ci wax ci grand place ak yooyu bu dee beneen réew du fa des. comme lan du ay scandale yi ngay dégg ak ay kilifa yoo xam ne dénk nañ leen mbir amuñu taxawaay bu dee yéen am na yeneen réew loolu du fa des ndax waa dëkk ba seen bopp ñoo am fulla fayda bëgg fu ñu jëm. loolu lu am solo la ci Sénégal war nañ xóotal waxtaan bi waaye war nañ taxaw jëmal commencé ci kër yi commencé ci quartier yi ñun lii la ñu bëgg. bu boobaa yàlla jàppale ñu le reste dina ñëw. ñu am exigence ci ñi ñu war a jiite. loolu boo ko kiwee di nga am exigence ci ki la war a jiite ndax def nga sa wàll. donc war nañ liggéey ci defar jikko yi defar citoyenneté bi ba pare nag exiger ki nga xam ne moom la ñu dénk li ñëpp moom kooku beneen éthique la. kooku beneen mbir li nga xam ne ñëpp dañ ko moom yow da nga war a am comportement bu mucc ayib ñu exiger ko ci yow bu ñuy tànn nit foofu ñu xool loolu ngir tànn nit. may wax sama bopp man en tant qu'électeur wax tamit ñi nga xam ne ñoom lañ dénk pouvoir bu ñuy nommer ay nit. moo tax ci li seeni tëral ñu bëgg ñu généraliser ci fonction publique recrutement yëpp nekkaat sur des règles transparentes ak ay concours ba nga xam ne ki ko war a yar moo ko yor waaye loolu doyul ñu war a fexe ba nga xam ne mu am ay règles yoo xam ne ka jalgati nag dala am fu lay teg yoon ci ba nga ciy nekk maanaam ngay jël benn mesure benn dogal am beneen kuréel boo xam ne mooy seet bu dee du intérêt Sénégal nu ñu koy lijjantee par exemple boo jëlee exécutif ak assemblée nationale ñu xool assemblée nationale nan la war a jël taxawaayam bu fekkee am na ay lënt-lënt wala loo xam ne d'accord ñu ci wala ku jalgati tamit ñu fexe ñi nga xam ne ñoo war a atte ñoom it mën a atte ci yoon te mbir yi ñuy atte mu nekk carrément ci seen loxo donc règle yooyu dirigeant yooyu ak taxawaayu société bi ci ñett yooyu ñun ci la ñu mën a am Sénégal bu jëm ci kanam. Moussa li nga wax ni leer na nañ te ñun ñëpp la interpellé bàyyiwul kenn parce que effectivement bu ñuy dem fenn kenn ku nekk da nga am waar woo xam ni da nga ko war a bay ngir tool bi set ñu ngi lay gërëm Moussa Mbaye yow yaa jiite ENDA Tiers Monde jiite it COSYDEP waa COSYDEP yëpp ñu ngi leen di ziar sama wóorale Cheikh Mbow ak ñoom Elisabeth ñooñu ñëpp ñu ngi leen delloo njukkal yow it Mariama Mbodj vraiment li nga fi wax am na solo si APE yi ñu bàyyi leen léegi ak seen jàngat bu njëkk si bés bi.